أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayru yawmin talaat alayhi shamsu yawmul jumu'a fiihi xuliqa aadam wa fiihi udxila aljanna wa fiihi uxrija minha rawaahu muslim. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na xayru yawmin talaat alayhi shamsu bis bi nga xam ne mooy bis bi gën ci bis yi nga xam ne jant bi dana ci fenk bis boobee moo di bisub aljuma yawmul jumaa ci bisub aljuma lees bindee aadama fiihi xuliqa aadam wa fiihi ci bisub aljuma itam udxilal janna lees ko dugale biir aljana wa fiihi ci bisub aljuma itam uxrija minha lees génnee aadama ci aljana ci gannaaw ba nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala tere woon na ko mu lekk ca garab ga ci biir aljana ba mu ca lekkee ci bisub aljuma itam lañu ko génne ci aljana. bisub aljuma bokk yi day bis bi nga xam ne ci ay bis ji mooy bis bi ci gën nga neeral bisub aljuma la xadis bi di jàngale ak ya nga xam ne xaw na ci mbir yu màgg a màgg ndax am na xadis bu waxes na ne bisub aljuma boobee itam ci la àdduna di tukki yowmal xiyaam ci lay taxaw wa fiihi taqumu saa kon loolu dafa aju ci ngëneeli bisub aljuma ak màggaayam nga xam ne ci ay bis ci mooy bis bi ci gën a màgg bis bi ci gën cee tedd ak xew-xew yooyu ci am yépp nga xam ne itam ci lañuy taxawale julli farata googu nga xam ne mooy julli aljuma kon loolu yi la xaddis bi di jàngale yàlla na yàlla defal nu tawfiq defal ndimbal jamono bu ne itam ngëneel ya nga xam ne ma nga ca bisu aljuma yàlla na yàlla dinu dëppaleeg moom in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh